jërëjëf mbokk téléspectateurs yu télévision Futurs Médias xibaaru marax yi jot na juróom-ñaari waxtu tegal na fanweeri simili ak benn ñu ñëw yaatal xibaar yi li ci gën a fës. tey dinañ waxtaanee li nga xamante ni mooy li xew ci jamono ci wàllu tàggat yaram fële ca France ci nga xamante ni mooy athlète sénégalais yi seen jaloore tey jii ci suba si kii nga xamante ni mooy Ibrahima Diawo tey jii ci digg bëccëg bi la am ndam ci kanamu keneen koo xamante ni fële la jóge ci Naples foofu nag la ko daal di daan nañ ci ñëw ak yeneen i sénégalais tey jii seen défaite yi nga xam ne am nañ ko fële ca Jeux olympiques ki nga xamante ni mooy Yves Boris tamit am na ndam daal di qualifié ci demi-finale yi nes tuuti nañ ci ñëw yaatal ak suñu envoyé spécial bi nekk foofu di Idrissa Sané dinañ wax it tey jii ci dox bi nga xamante ni kii di jëwrin bi yor wàllum alam ji def na ko ab tukki xoolaat ci yenn ci mbirum alam jeeg doxalin geeg ak yenn ci coppite yi nga xamante ni dina sax gën a ñoŋal lii ñuy duppee la grande muraille verte mu amale ko foofu ca bool yi ñokkaloo ko baak yenn ci nga xam ne rab yi ña nga fa lim fa jël ci dogal mu nekk loo xam ne gën a ñoŋal mbirum aram ji nga xamante ni dafa nekk sujet yoo xam ne fu ne fi mu ne nii ci àddina moom la ñuy waxtaanee. dinañ wax it ci tukkik nemmeeku ki nga xamante ni candidat la woon ci élection présidentielle bii ñu génn di Amadou Ba moom mi nga xamante moo jiite woon Benno Bokk Yaakaar ci élection njiitu réew mi dem na def ab tukkib nemmeeku fële ca Touba. kilifa gu tedd gi Serigne Mountakha daal di koy dalal ci kanam tuuti nañ ci ñëw ak la fa dukkeeg tukki baak waxtaan bi nga xam ni jëlee nañ ko foofu ca Touba. lii liñ ci tegee leneen yoo xamante ne ay xibaar na tuuti ñëw yaatal leen ko. jàngeen jëf ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi Jeux olympiques Paris 2024 ndawul Sénégal bi nga xam dafay yëngatu ci wàllum tennis de table Ibrahima Diaw moom nag daal dinay daan Napalais bi di Santos Certa daal di koy daan ñeenti poñ la am kee amul dara moom Ibrahima Diaw daal dinay qualifié ci 32e finale yi nga xamante ni mooy mbirum tennis de table xam naa ne ay kàddoom dinañ ci ñëw ci xibaaru français yi. keneen ku amaat ndam ci tey jii ci ngoon si di Yves Boris mi nga xamante ni moom day def mbirum canoë kayak moom nag daal dinay qualifié ci demi-finale yi altine lañ ko jàpp ci bu benn waxtu ci bëccëg jotee ba tegal fanweeri minute ci la fas yéene amal demi-finale yooyu ci digg tey jii ci suba si nag ci tàmbali gi kii di def mbirum fey di Oumy Diop dañ ko daal di daan mu jël ñeenteeli place bi daal di qualifié wul ci 100 mètres papillon yi nga xamante ne mooy mbirum fey la keneen kii di Ndey Bintu Jong mi nga xam ne mbirum escrime lay def maanaam épée yi moom tamit dañ ko daal di éliminer ki ko daal di éliminer di égyptienne bi di Houssène Aya tey jii ci suba si ci tàmbali Jeux olympiques yi nga xamante ni ubbi nañ ko démb. ñu waxit ci leneen loo xam ni soxal na li mooy mbirum BFM yi jamono ji nag gannaaw li nga xamante ne mooy épreuve yi ñu amal ko jamono ji nag ñi ngi amal mbirum résultat yi demaloon nañ leen fële ca école bi nekk fii ci Pikine di Chérif Mouhamadoul Tidiane yi foofu nag am na ñoo xam ne mbégte la ñeneen ñi am nañu ak tiis ak njàqare ndaxte mbir yi baaxul waaye bi ñu ko sukkandikoo ci xayma ci centre boobu rek téeméer rek ñaar fukk ak juróom benn élèves yoo xam ne jàll nañ ci premier tour yi téeméer ak fukk daal di fas yéene def ci pàcc ñaareelu pàcc bi ñu dem ci leeral geek Habib Faye. xaar wi doon lu yàggul lool ci ndongo yi di jànge ci CEM Tijani bu Pikine membre jury bi niki noonu la génn ca salle wa jëm ca podium ba ca saasi tekkaaral ñu nemmeeku ko ndongo yi doon jongante ànd ak seen ñooñ ñoom ñëpp ànd ko dal délibération bi jot. numéro 71 Serigne Moustapha Diop. fii nag moom ku ci nekk ak na nga jëfee ba résultat yi daanoo. merci laa koy wax ñaan ma ñaan ma sama papa suñu waa kër aw ma seet. ndongo lii moom am na si lijaasaam di dénkaane ni. man du ma nit boo xamante ne da ngay ñëwantal wala dara sama yaay dama ñaan sama baba dama ñaan alal bu yóbbu yoma man ak sëñ Bamba wala ñu ma may ak conduite 5 bu nga sax français maa ngi koy wax yàgg naa xam ne affaire ma koy yegg ba si yëpp laa soxla woon dem naa jëli naa ko. Khadija moom nii la wane ndam la mu am. station ñëpp waay station. Khadija da nga kontaan. waaw dama kontaan trop sax waaw ñun ñëpp tamit seen bopp waaw dañoo sonn trop moom
gannaaw juróom-ñeenti ku weer yoo xamante ne dañu ko liggéey takk seen ndigg ñoom ndaw ñi ne faaw ñu dem ca terrain ba ngir mën a dóor ca bal wa. waaw barke alxuraan billaay wallaay mun maa ci sama laa ko doon defal barke alxuraan mooy nag sama ginnaaw daa bari. am booy la xam nga dañoo kontaan rek xam nga dañ kaa yàgg a xaar quoi def ay mois xam nga 9 juin la waroon tëj mais dañoo jàng ba juillet te dawuñu benn cours ñoom dañuy football si koñ ba ñu leen di bàyyi foofu di ñëw fii di suivre cours yi kon tey nii rek la mënoon demee quoi ñoo ngi sant suñu yaay nag suñu yaay moo ñuy ñaanal quoi xam nga suñu yaay dafa sonn. CEM Cherif Mouhamadul Habib Tijani bu Pikine atum ren am na lu toll ci téeméer ak ñaar fukk ak juróom benn at mi d'office lu toll ci téeméer ak fukki ndongo ñoo fas yéene def li ñu duppee deuxième tour yi ñoom ñooñee ca altine gi lañ ca fas yéene sëggaat ngir mën a dem jàngee ca lycée at mi di ñëw. Habib Faye jërëjëf ñu jàll ba Thiès foofu nag yeneen i ndaw ñoo xam dañoo amoon jafe-jafe ak yoon lim bi toll na ci juróom fukk ñoom nag dañ leen daal di tàggat ci mbirum tàggat yaram bi di escrime ak i tamit leneen loo xam day gën a ñoŋal seen màgg ak ñu ba fàtte jafe-jafe yi nga xam ne amoon nañ ko ci yoon ku def lu ni mel di waa administration pénitentiaire foofu ca mag bu Thiès yi nga xamante ne mooy jëwriñ bi yor wàllu yoon ci biir réew mi rafet lu kàddu yu ni mel ak i tamit seen taxawaay ci ndaw ñi nga xam dañoo amoon jafe-jafe yoon ñu teelu ci leeral gay Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ñii di ay ndaw am jafe-jafe ak yoon tey jii ñu indi leen fii ci benn académie bu ñuy wax académie escrime justice et réparatrice di leen fi tàggat lu jëm ci wàllu escrime ba ndaw ñi bu ñu fi génnee dinañ def ci ñoom muñ yar te yenn jéye ak violence yi ñu daan def dootuñu ko def. L'académie vise. ni ñu leen di tàggate lu jëm ci wàllu ay xeexu épée day dindi ci xale yi lu bëri soxor te di nga am maîtrise de soi yenn violence yi doo ko def te sa xel du nekk ci nga nekk criminel. Dans les stratégies de prévention de la criminalité chez les jeunes. ministre de la justice lii mu fi gis rafetlu na ko lool te lii la ñuy xaar ngir ndaw ñi nga xamante ni dañoo amoon nag jafe-jafe ak yoon ñu mën a teguwaat ci yoon. activité bii nga xamee ni dafa wane ni. dafa am solo lool ci xale yi nga xamee ni dañu mës a joteek yoon te ñuy jéem a seet nu ñuy def ngir aar leen ba seen ëllëg mën a mucc ñu mën a mucc ci ay musiba yu bare bari nemmeeku nañ ni ñi nga xamee ni ñii ñoom lañ ko jagale ñooñu ñëpp ñu ci ëpp bokk ba léegi ba ci suba ni ko soxna si waxee léegi amul kenn koo xamee ni kii bi mu génnee ci loxoy yoon wala bi mu jànkoonteeg mbirum yoon itam bi mu dellu siwaat na def musiba boo xamee ni bii delloo na ko kaso wala mu dugal ko ci loo xamee ni lii mënoon na ñàkk. Ousmane Diagne di ministre de la justice nee na nag lii ñu leen présenté dal na xel lool ndaxte bu ñu xoolee xale yi nga xamante ne dañoo amoon jafe-jafe ak yoon biñ leen tàggatee ba léegi luq njóor yi daan def yëpp de banañ ko. Cheikh Anta foofu la ñuy desandi ca Thiès Sénégal léegi jaratul muy wàlliyaani wuti ji ay ingénieur di ay borom xam-xam ndax mën nañ ko amee fii rawatina ñu ngi leen di former fii ci école polytechnique bu Thiès loolu nag mu nekk kàddu kii di professeur Mamadou Wade di directeur étude foofu ca école polytechnique bu Thiès yëkkati na ci ay kàddu waaye gën a indiwaat ay leeral ne fi rek juróomi at jàpp na ni tamit lim bi dina yokk ba yem ci ñaari téeméeri ingénieurs yoo xam dinañ génnee ci l'école boobu ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Anta Diop. dañuy commencer d'abord niveau Sénégal ana lan la enseignement supérieur la wax ci formation de ci la ñu war a nekk wax ni yow li ngay jàngale lu baax la donc loolu lañ jël ne waa ANAQ ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu lool ñan ñooy def jàngale ndax baax na wala baaxul ñu ne leen ñun dañaa bëgg ñu évaluer suñu programme yi ñëw leen defal ñu ko pour ñu xam ndax li ñuy jàngale c'est aligné par rapport ak li ngeen wax donc il y a quelques années ñëw nañu nañu non seulement am ngeen droit à délivrer diplôme d'ingénieur mais aussi programme yi ngeen wax ni moom ngeen di jàngale baax na donc c'est aligné ak ñun li ñu bëgg ñu ne yamul foofu parce que loolu Sénégal rek la yam il faut que ñu xam ndax ñun li ñuy jàngale c'est aligné par rapport ak li waa international au niveau li ñuy wax standard internationaux yi ci la ñu wax ne ñun est-ce que duñu dem seeti waa CTI yi wax leen ni ñun dañaa bëgg ngeen évaluer ñu pour wax ndax li ñuy jàngale ak produits yi ñuy génnee en parenthèse est-ce que conforme na ak yéen produits yi ngeen génne ci la ñu ne waaw donc defar leen seen document envoyé ñu xool ñu ñëw xool saytu xool daan nañu à l'issue xool nañu mais polytechnique yéen a ngi formé ay ingénieurs yu baax ba mën nañu jàpp ni sax
ingénieurs yi ngeen formé diplôme bi ñu am méngoo naag suñu diplôme ingénieurs yi ñu formé en France même en Europe et au-delà même mën nañ dem ba États-Unis ak Canada. donc ci looloo andi ñu war a ñu fëgg porte CTI yi wax leen dañaa bëgg ñu évaluer ñu donc évaluer ñu donc maintenant lan mooy njëriñu CTI bi mooy diplômé EPT léegi dañ naan c'est reconnu à l'international mooy fépp fu ñu dem diplôme ingénieur EPT foo ko wane mu ngi mel ne wane nga diplôme ingénieur français diplôme ingénieur comment on appelle d'un pays de benn pays bu Europe ça veut dire que léegi polytechnique c'est reconnu à l'international. si que dama doon wax parents d'élèves yi ñi nga xam ni dañ daan am seen doom mu am bac ñu ne dañ koy utalee diplôme français wala diplôme européen loolu mën na jeex. particularité année bi mooy ñaari promotion la ñuy fête mooy promotion bu daaw bi ak bu ren bi bu daaw bi ñi nar a jot seen diplôme ñu ngi ci 71 bu ren bi ñu ngi ci 62 incha allah. di waxit ci leneen liggéeykat yi nga xam ni ñooy liggéey ci mbirum collectivité territoriale mooy mairie yeeg yu ni mel ñoom nee nañu bu ñu moytuwul daanaka liñ doon defal néew ci liggéey dinañ ko dakkal faf ndax jafe-jafe yi nga xamante ni boobaak léegi ëpp na at ba léegi ñu ngi koy dund waaye nguur gi ba tey mi ngi ne tekkaare rawatina nguur gu yees gi ñoom nag ci seen bopp yëkkati nañ ay kàddu daal di dànkaafu de jafe-jafe yi nga xamante ci lañ nekk il faut ñu indi leen ci ay saafara bu ñu moytuwul dinañ faf daal di dakkal seen liggéey su néew bi nga xam ne moom lañ tàmbali woon boobaak léegi ñu teewlu kàddu Ndiaga Diop bokk ci mouvement boobu wala intersyndical yi nga xamante ni ñooy liggéey ci wàllum collectivité territoriale ci micro Abdoulaye Pathé Anne. sonn nañu ci grève bi sonn nañu ci plan d'action yi ñu ngi interpeller le président de la République Bassirou Diomaye Faye son premier ministre Ousmane Sonko notre ministre de tutelle muy Balla Moussa Fofana naam recevoir oon na intersyndical bi ci une rencontre de prise de contact depuis booba léegi ñu ngi xaar pour mu wooñu au moins pour ñu dem ci situation boo xam ne ni de sortie de crise la parce que ñun kat ku ñu woo ñu waxtaan ñu ut solution pour que grève bii nga xam ne moom lañ sumb ñu mën ko arrêter waaye bu fekkee da ngay xeex te ki ngay xeexal maanaam gouvernement bi nga xam ne ñoo la war a dégluwuñu la ñun dañuy continuer xeex bi même service bi ñu ñuy def nii sax jàpp naa ne dañ ko war a arrêter ñu ngi interpeller le président de la République ñu recevoir intersyndical bi nu mu gën a gaawee autour d'une table de négociation pour que ñu mën a seet xeex bi nan la ñu war a mën a teggee suñu tànk waaye loolu bu amul dañuy continuer xeex bi ci ay yeneen plan d'action yoo xam ne waxaguñu ko def nañu benn déclaration ne ñun kenn duñu dugal ci gaamu politique parce que ñun ay réclamation sociale la ñuy def man seen ñu jàll ba Kolda mbirum mbay dundee ñoo fax jigéen ña fare ca gox boobu ñoom fi mu ne dañu ci taxaw temm ne ñoom mën nañ ci def seen kéemtalaay kàttan rawatina bu ñu leen joxe doole ji war waaye tamit daal di leen tàggat ñu gën a mën a ñoŋal seen xam-xam ci mbirum mbay mi rawatina jaay bi mu nekk loo xamante lu am solo la fii jamono toll ñu teelu ci leeral gay Abdoulaye Diallo. ngir indi seeni wàll ci autosuffisance alimentaire bu nguur gi oote ay jigéen béykat yu diwaan yu Kolda Sédhiou ak i Tambacounda ñooy soññ way nguur gi ndax ñu doole leen ci fànnu mbéy moomu. bu état di wax ne souveraineté alimentaire ala kulli aali ci jigéen ñi lay jaar ak xale yi ak ndaw yi ndaxte tey boo jëlee population Sénégal jigéen ñi ak ndaw yi ñoo ci ëpp ndegam nag ñoo ci ëpp war nañ leen renforcer ci capacité war nañ leen outiller war nañ leen accompagner ci matériel ci financement ndax ñu jàppale leen ndax ñu mun a atteindre objectif yoo xam ne moom la nguur gi teg. ca noone la projet bi ñu duppee femme et agriculture résiliente ñu naan ko FAR ñoo dajale ñenn ci jigéen yooyu ngir ñu weccoo xalaat seeni biir. waaw module yi nga xam ne jox nañ ko jigéen ñi ñoo mooy tàgg yi nga xam ne da leen di tàggat dëgëral leen ci li nga xam ne moom moo war a tax xam-xam xarañte ak xam-xam ak outils yi nga xam ne soxla nañu ko pour ñu dem ci bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jëlee dogal waaye tamit ñu tàggat leen dëgëral leen nga xam ne bu ñu demee ba bërëb yi nga xam ne fa la ñuy jëlee dogal ñu xam nañu fay toogee joxe fa seen kàddu. Je suis venue partager mon expérience en tant que femme qui a travaillé toute sa vie dans un milieu très masculin. Au Québec, la foresterie est occupée à 90% par des hommes. Et moi, j'ai réussi à me hisser jusqu'au sommet, jusqu'à la direction générale d'une organisation d'importance au Québec en foresterie. ñoom ñëpp a yeewoo ci dëkku kaw yi ku ne ci jigéen ñi daa jiite benn kuréel bu ëmb ay jigéenu béykat te ñu fas yéene wasaare seeni biir bépp xam-xam bi ñu jëlee ca ndaje bi ni mel la. parce que en tant que jigéen li ñu jàngal fii suñ ko toppee rek suñu kër yi day avancer ni ñuy liggéeyee day avancer.
ni mbéy mi amee solo ci koomi réew mi ak yokkute gi mu war a mën a jural la askan wi ci béy dundee jot na ngir jigéen ñi soobu ci mbéy mi bu baax a baax. bu jógee ci mbay mi ñu wax ci alam ji ak jëwriñ ji nga xam ne moo yor mbirum alam bi ci réew mi di Daouda Ngom amal aw visite boo xam ne mi ngi ko jagleel yenn ci réserve communautaire bu Koli Alpha ak it tamit ñi nga xamante ne gën a ñoŋal mbirum rab ya nekk fële ca Niokolo-Koba ngir mbirum yaatal mbirum grande muraille verte loolu lañ ko duppee mu nekk nag yoo xamante ni nee na fi mu ne buñ ci gënee taxaw mbirum alam ji dina gën a ñoŋ ci réew mi ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Moustapha Ndiaye ak Sidi Thiam. waaw visite bi ci tracé grande muraille verte la ci site yi nga xam ne ni grande muraille verte ñoom ñoo ko mettre en place et dañoo commencé ci réserve communautaire bu Koili Alpha réserve boobu réserve sur 1000 hectares la ñu créé ko depuis 2013 mais grande muraille agence de reforestation et de la grande muraille verte di ci liggéey am ay jéego yu ñu ci def dans le cadre de leur projet donc moom laa ñëwoon xool si te réserve bi dafa am solo trop parce que dafay tax biodiversité bi gàncax gi d'abord ñu préserver ko tax aussi biodiversité animale bi ñu xool nuñ koy ñoŋale diggante Niokolo-Koba ak Ferlo dafa amoon genre migration animaux yi dañ daan jóge Niokolo ba loolu nag yàgg na di ñëw ba di yéeg ba Ferlo bu saison bi weesoo ñu delluwaat léegi nag le fait que ñu mën a créer benn réserve bu mel nii buñ ko multiplier ci tracé bi par exemple def ci lu toll ni ñeent yu mel ni Koili Alpha ci tracé bi peut-être que dina mën a tax ñu delloo corridor boobu nga xam ne nii ci la rabu àll yi daan jaar pour Niokolo-Koba. visité nañ également ferme intégrée ferme agricole intégrée boo xam ne nii agence grande muraille verte moo ko tegal defal ko population yi surtout jigéen ñi groupement de femmes yi 11 groupements de femmes yu dajaloo plus de 400 femmes mu indil leen ci ndox clôturer leen ko defal leen ferme 20 hectares ñu di ci liggéey di ci gis seen bopp donc boo bëggee aar àllam bi da nga ciy boole activités yoo xam ne ni population yi dañ ciy gis seen bopp parce que boo nee nit bul def dara da nga naan ko lii ngay def pour satisfaire ses besoins di def di ci ànd ak population yi parce que loolu mooy tax suñu objectif ñu mën ko atteindre. mu nekkoon jëwriñ bi yor wàllum alam ji di Daouda Ngom ki doon taataan ay kaddu di Mamadou Moustapha Ndiaye ñu jógee Kolda jàll ja ba Ziguinchor foofu nag lu ëpp fanweeri ndaw ñoo xam ne dañuy gën a mën a ñoŋal seen projet rawatina ci mbirum entrepreneuriat ak yeneen yoo nga xamante ni day gën a ñoŋal seen koom-koom ki nga xamante ne moo sos lu ni mel di waa Acropole Sud ñoom nag dañ ci taxaw ngir gën a mën a jàppale ndaw ñi ñu teelu ci leeral geek Lamine Ba ak Lamine Mandiane. toll nañ ci fanweeri ndaw yi nga xam ne ay entrepreneur lañu ñu tànn leen ngir ñu mën a bokk ci lëlu ñetti weer yi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci Mamatoro ñu war leen ci tàggat ci xarañte yi jëm ci wàllu yor leen entreprise Agropole moo leen jagleel boobu xeetu formation nee nañu ñetti mbir lañ ci jublu. mooy renforcer seen compétence tàggat leen ci wàllu entrepreneur parce que entrepreneur du théorie rek pratique la donte ñoo ngi ci di yëngu mais baax na aussi notion boobu ñu mën a def pratique yi par rapport ak ñi nga xamee ni yaakaar na ni xaw na leen féete kaw ñaareel objectif bi mooy mise en relation bi ndaw yi affaire emploi sooxe na état bi mi ngi def lépp lu kattan bu mu mën mais ba tey pax bi moo yaa ñetteel bi nag mooy ñu taxaw pour quand même bu ñu formé ba pare ñu mën a def suivi post formation ndaw yooyu ñu formé tàggat leen pendant ñetti weer fii ñu xool ñoom bu ñu delloo ku nekk si goxaatam ak si entreprise am lan lay def la nga xamee ni li mu fi jàngee dañ ko mettre en pratique pour mën a contribuer moom sax mu recruter ay yeneen ndaw pour contribuer à l'emploi des jeunes. inspection d'académie bu Ziguinchor ñoom la waa Agropole bokkal liggéey bi ngir ñu tànnal leen jumtukaay yi nga xam ne moom la ñu war a jox ndaw yooyee ak bërëb yi nga xam ne fa la ñuy amal li nga xam ne moo di lël bi. di rek ne incubation lu am solo la parce que tey suñu wax xëyu ndaw yi mun nañ ko yaakaaree naam ci emploi salarié maanaam ñu am salaire mais ñëpp xam nañ ne entreprise yu bëri kër liggéeyukaay yu bëri amuñu doole pour recruter li ñuy former ba tax na dañu yaakaar ne ci auto emploi maanaam ci entrepreneuriat ci la xale yi ëpp chance am liggéey maanaam munal seen bopp munal seeni askan te loolu pour mu gën a yemb il faut que xale yi nga xam dañuy former pare ñu incuber leen. pàcc bu njëkk boobee nga xam ne jagleel nañ ko tàggat ndaw yooyee ci ab lël bi nga xam ne ñoo ngi koy amal ci Mamatoro dinañu fexe ba ndaw yi jot si ay xarañte yi nga xam ne nii lañ ko limee. leen jàngal si entrepreneuriat su ma nee entrepreneuriat leadership développement personnel communication marketing
bi ñu gën si loolu nañu jàngal si comptabilité encore ne leen appuyer aussi si les techniques culturelles et surtout l'élevage aussi. ndaw yi nga xam ne jagleel nañ leen lël boobee ngir yokk seen kattan ci yor li na entreprise nee nañ li ñu bëgg mooy jamono ji ñu boole leen ak banques yi ngir ñu mën a financer li nga xam ne moo di seen i projet loo xamante ne dem na ci wàllu financement yi ak accompagnement yi ñu ngi ñaan yàlla ñaan autorités yi surtout ñaan ONG yi ñu gën ñu jàppale ñu gën ñu dimbali parce que volonté baa ngi fii li fi des mooy accompagnement yi ak financement bi. ndaje bi nga xam ne ñoo ko doon jagleel door projet boobee amal nañ ko ci Mamatoro ci teewaayu kilifa yi ak structure yi nga xam ne ñoo war a jàppale ndaw ñi ci liggéey boobule. ñu jóge Ziguinchor jàll ba bët gànnaaru réew mi wax ci mbirum diine ziara annuel bu Thierno Yaya Ba mi nga xamante ne ci njabootu Omarien la bokk loolu nag day am at mu ne ay nit yi jóge fu ne rawatina Mauritanie Mali ak feneen ci biir tundu Afrique bi foofu nag jamono ji ñu ngi ci waajtaay gi moo tax ñu amal ab lël boo xam ne njiit yi teewee nañ ko ngir rek fexe ba lépp mucc ayib ngir ziara boobu mën a am ci jàmm ñu teewul ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Seylati. ziara annuel bi nga xamante ni Thierno Yaya Ba moo koy amal at bu ne ci diwaanu Richard Toll moo tax nag ndaje bu ni mel ñu daal koy amal ngir lu jëm ci wàllu dem beeg dikk bi ñu mën a xool bu baax a baax ñi nga xamante ni dañuy ñëw ci wàllu ziara bu ni mel. nekkin bi ci wàllum sécurité ci wàllum transport des personnes et des biens parce que ñëpp xam nañ ni du waa dëkk bi rek ñooy ñëw ci bis bi am na ñeneen ñuy jugee ci feneen di ñëw fekkee bis bi notamment ñuy jugee République islamique de Mauritanie. ñooñu nag yenn saay ñu am ay rëq-rëq ci frontière bi mais ak lu ci mën am rek lépp dañ koy waxtaanee. ñu koy amal ci wàllug nawet kii nga xamante ni mooy préfet bi daal di xamle ni lépp ci matukaay jël nañ ko. lieu de cuisson yi ñu mën ko assainir fexe ba service d'hygiène am produit yu doy pour mën a saupoudrer zone yi nga xam ni nit ñi fa la ñuy dëkk. parce que ci nawet moom boo jëlul say matukaay rek ci biiru mën na la dal. commune de Richard Toll dafa bari ay xaj yuy taxawal te baaxul ci askan wi pour ñu procéder à une opération d'abattage de chiens errants. kilifa yi ñëwoon ci wàllu ndaje bi daal di rafetlu bu baax a baax engagement yi nga xamante ni kilifa yi daal nañ koy jël. chef de service il faut. hôpital may na ñi nga xamante ni ñooy chef de service yi ñu jot ay ndigal jot itam ay këyit yoo xamante ni dañ di may kenn ku ne def li la war ngir gàmmu gi mën a jaar ci yoon te loolu dañ koy rafetlu. ziar bu ne mel ñaar fukki fan ak ñaar ak ñaar fukki fan ak ñett ci weeru août lañ koy amal at bu ne ay junni doomu aadama ñooy jóge ci yeneen réew yi ñëw ci Sénégal ren jëlee nag wàllu karange gi dañ koy saytu bu baax a baax. Ousseynou Diop jërëjëf kii nga xamante ni candidat la woon ci élection présidentielle yi ñu génn daal di di kii di Amadou Ba jiite woon Benno Bokk Yaakaar ak i tamit ñi di waa APR. moom nag demoon na ziyaara ji xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké daal di dafay sàkku ci moom ñaan am ak it tamit ñaanal réew mi moom mi nga xamante ñi ngi xaar ay kàddoom ci doxalinu réew mi ak tolluwaay bi ak moom ci boppam ëllëgum ci wàllum politique nee na ay fan yi néew dina yëkkati ay kàddu wala di wax ak yenn ci ay farandoom fu mu taxawee ñu teewlu kàddu Serigne Mountakha Mbacké ak kii di Amadou Ba fële ci Touba. mu ne wëllëreem la ànd bu rafet bu mat sëkk mu ne ànd bu rafet bu mat sëkk te njëriñ la yemul fenn mu ne te njëriñ la yemul fenn wëllëre moo ci lay aju mu ne loolu wëllëre rek ci lay aju sama wëllëre la mu ne Amadou Ba mii wëllëreem la borom moo santaane sàmm wëllëre mu ne suñ borom moo santaane sàmm wëllëre damay tëj sama diggante ak moom rek lépp sama wëllëre la mu ne day tëj diggante ak moom mu ne ngeen xam ne Amadou Ba mii wëllëreem la di ko sant di ko gërëm mu ne di ko sant di ko gërëm ndax taxawaayam rafet mu ne fa tabaarakallaahu taxawaayam rafet na lool li mën lépp ci lu baax mi ngi koy def mu ne li mën lépp ci lu baax mi ngi koy def dox doxin bu rafet mu ne di dox doxin wu rafet mu ne kon na xelam dal bu baax a baax borom mooy def mooy dindi mu ne suñ borom mooy def mooy dindi kenn ku ne moo la gën a xam sa bopp mu ne te kenn ku ne moo la gën a xam sa bopp gën la yit ci sa bopp mu ne gën la yit ci sa bopp kon yomb naa jëflanteel mu ne kon suñ borom yomb naa jëflanteel nañ nekk ci li ñu war a nekk nañ nekk ci li ñu war a nekk rek buñ nekkee ci li ñu war a nekk buñ nekkee ci li ñu war a nekk ni ma ko waxee moo ñu gën a xam suñu mu ne ni mu ko waxee rek moom moo ñu gën a xam suñu bopp moo ñu gën ci suñu bopp moo ñu gën it ci suñu bopp kon buñ nekkee ci li ñu war a nekk buñ nekkee ci li ñu war a nekk danañ ci war a fekk lépp danañ ci fekk mu ne lañ ci war a fekk lépp danañ fekk ñëwoon seet si suñu wayjur suñu sëriñ ngir ziyaare si ko sàkku ci moom ñaan ginnaaw biñ ko ñaanalee mu yàgg fi lool te wér Sëriñ Muntaxa ni mu ko waxee mooy kóllëre bu yàgg moo dox suñu diggante
yàlla seede na loolu te moom jaaroon na ci muy kàddu yu daw sama yaram ni ma ko waxee léegi maa ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi te wér di ko ñaan mu ñaanal ci Sénégal yàlla defal ñu jàmm def ko ci réew mi ñu ngi ci nawet bi yàlla barkeel ko Sénégal yëpp yàlla defal leen jàmm. waaw tey jii nag politique moom andiwuma fi woon du ma ko wax rawatina du ma ko wax ci biir Touba rawatina ci ëttu Serigne Mountakha incha allah ci fan yu néew dinañ ñëwaat ci situation réew mi wax ci sunu xalaat wax ci li nga xam ne jàpp yoo xam ne ñi nga xam ne jàpp nañu buñ ko defee yàlla mën na def yëf yi gën a baax ndax li am solo rek mooy Sénégal am jàmm. jërëjëf ñu tëjee kook xibaaru tàggat yaram bi di championnat national bi nga xam ci wàllu basket la jamono ji ma ngay am fële ca Marius Ndiaye ci wàllu jigéen ñi AS Ville de Dakar moo daal di daan ñii di waa Dakar Université Club 75-41 AS Ville de Dakar nag daal di gañewaat titre champion bi nga xam ne daaw moom moo ko jëloon ci wàllu góor ñi waa DUC fas yéene jàkkaarloog waa AS Ville de Dakar ci jamono ji ku ci gañe nag daal di wuutu ñii di waa AS Douane ñu fas yéene dem représenter Sénégal ci basket Africa League bi. mbokk yi lii moo doon tëj xibaaru mbarax yi nes tuut Cheikh Tidiane Diaw dina fi ñëw faram-fàcce leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan wéy leen di desandeek programme yu télévision Futur Média ñu fanaan jàmm.